olof yi léegi dañuy wax ne kuy bëgg a dee wéqu loolu moo dal waa Israël. Benyamin Netanyahu kon nee na daañu nangu amal cessez-le-feu seen digg ak waa Hezbollah ëpp na at boobaak léegi ñaari wàll yi di jàmmaarloo yu tar jàpp na rawatina nag ci ñaari weer yi ñu génn moom mu gën a tar ci ñoom ñaar. léegi nag Israël moom nee ñu d'accord nañu ngir amal jàmmoo. Benyamin Netanyahu nee na cabinet de sécurité bu Israël daañu adopté cessez-le-feu bi nga xam ne moom la ñu bëgg fële ca Liban tey ci ngoon gii. mi ngi ko xamle ci benn déclaration télévision boo xam ne amal na ko mais daal tey ci ngoon dinaa présenté cabinet bi ngir nag ñu daal nangu li nga xam ne kon moo di cessez-le-feu bi fële ca Liban. nee na nag li nga xam ne moom lay diire nag dafay dépendre rek ca lay am ca Liban loolu Benyamin Netanyahu daal di xamle. ñoom daal d'accord nañu ak Amérique ngir ñu amal li nga xam ne moo di cessez-le-feu foofee. premier ministre bu réewum Israël nag dànkaafu ne ñun nag daañu tontuwaat bu fekkee Hezbollah dañoo violé trêve bi nga xam ne moom la ñuy wax suñu diggante ñoom mooy ñu dakkalandi guerre bi. waaye itam nee na Israël lii dina ko dimbali ngir mu gën a mën a concentré wu ci menace bi nga xam ne Iran da ko menacé nga xam ne ba léegi kon mi ngi koy bàyyi xel waaye itam dina ko dimbali itam mu gën a taral li nga xam ne moo di pression bi mu teg ci kaw waa Hamas fële ca bande de Gaza loolu la wax de. nee na daal lii nga xam ne am na muy cessez-le-feu bi dina leen mën a dimbali nag ngir ñu gën a mën a isolé ñi nga xam ne ñoo di waa ñu gën a dina leen gën a dimbali kon ñu gën a mën a sukkandiku kon ci kaw waa Hamas. ndax su fekkente ne Hezbollah génn na ci mbir mi ñoom seen diggante ak Hamas dong lay doon su ko defee nag daañu gën a taral pression bi ci kaw waa Hamas ngir mën a fexe daal ba am la ñu bëgg ci ñoom te moo di jot seen ay otages gis ngeen. kon daal ñoom dañoo fexe ba libéré wu seen diggante ak Hezbollah ngir gën a mën a sukkandiku ngir gën a nag mën a daal def lu ñaaw ci waa Hamas loolu daal la ñu wax bu fekkee nag Hezbollah na leen ko nangul lan mooy ci dëgg-dëgg accords yi daañu ci ñëwaat ngir wax leen ko lan moo accords yi ci diggante ñaari wàll yi. waaye daal jàppale na Benyamin Netanyahu moom li mu wax leer na accord bii day tax ñu gën a mën a bàyyi xel ci menace bi Iran di leen menacé waaye itam day tax ñu gën a bàyyi xel ngir ñu gën a mën a kon am force ngir wéyal pression bi teg ci kaw waa Hamas bu ko defee Hezbollah yoonam du ci nekk ñu mën caa nag def lépp lu ñu mën ngir jot ki seen ay otages loolu daal la Benyamin Netanyahu xamle. waaye daal jàpp leen ne ku yi bëgg a dee wéqu Israël bis bu nangoo lii xam leen ne li mu dund diggam ak Hezbollah moo ko waral. Israël ba léegi amul benn jéego boo xam ne avancé na ko ca territoire bu réewum Liban Hezbollah dañu leen a teg coono yu méttee yàqal leen lu baree bari faat ci ñoom ñu bari léegi nag pexe amul moo tax ñu nangu. waaye bu fekkee la Hezbollah waxoon ña nga ca jàmmoo ak Israël moom bu amee itam du yàgg bu fekkee la Hezbollah waxoon ña nga ca jàmmoo ak Israël bu amee itam du yàgg. ndax Hezbollah ñoom dañu ne woon guerre bi leen ci dugal mooy waa Palestine li fii ak bande de Gaza ña fa nekk amuñu jàmm duñ ba loolu tam lañu mujjee dégg ci Naim Qassem wax ko ñi nga xaar nag ñoom lan mooy seen déclaration ñoom waa Hezbollah ci boppam lan la ñu wax waaye daal nañu xam ne accord bi diggante Israël ak Hezbollah la dugul diggante Israël ak Hamas moom Israël moom ak waa Hamas fi ne moom di leen a jàpp maam foofu moom fi ne xam na ne jekku na leen malgré ñoom ña ngay résister ndax Hezbollah du Hamas comme yàlla guerre ñoom ñaar ci force yi ñu am moo tax léegi nag bu fekkente ne jàmm amul ca Palestine njortu ma ne lii dana wéy waaw bu fekkee jàmm amul ca Palestine jópp ma ne accord bi dana am. léegi nag li ma ci xaw a jaaxal daal mooy armée Liban bi nu bëgg a jël def ko ci seen diggante armée libanais bi nu bëgg a jël teg ko ci seen diggante ñoom ñaar ragal naa ne lay tooy ci ñoom lay jóge ñoom ñoo cay dee ndax xam naa ne. njortu naa ne ñaari wàll yi kenn dana ci salfaañe lanu tënk Israël moom buy am opportunité ngir faat kilifa Hezbollah dina ko def bu ko jaral même bu koy jaral di yàq accord yi dina ko def loolu moom c'est sûr. léegi nag ndax loola waa Hezbollah itam ndax ñoom danañ wéy di seetaan ñu wéy di na salfaañe ak di fitnaal askanu Palestine loolu fooguma ko da ci kam nag raw liggéey naa nag toppaat bu baax ba xam accord yi exactement accord yi nu mu demee ak itam xool version waa Hezbollah ñoom lan lañ wax ci mbir mi incha allah rabi dañ leen ko yàgg